أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki Njaayeen Parba ñu ngi leen di siyaare bu baax tey baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp di ñaan suñu borom booru ñu jéggal te nangul ñu suñu jaamu yàlla jéggal ñu suñuy bakkaar. men ñëwaat nañ fas yéene ànd ak yéen jotaay bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen tey nag ñoo fas yéene waxtaanee benn tomb boo xam ne nii mel na ne fan yi xaw naa siiw ci réew mi ndax li ñu wax guerre corruption. fi am na benn rapport bu ñu def di wax ne lii di guerre de daa fees lool ci réew mi rawatina nag réew moo xam dañuy wax ne réewum jullit la, réew moo xam dañuy wax ne 99% yëpp wala 95% yëpp ay jullit lañ. bu ñu demee nag ba wax ne lii di wàllu corruption dafay fees lool, mbokk yi loolu mat naa taxaw seetlu, mat naa xoolaat ndax réew moo xam dañu ay jullit lañ ñooñu de war ñoo góorgóorlu fexe ba lépp loo xam ne yàlla da ko araamal ñu da ko wattandiku. te guerre bokk na ci bakkaar yi nga xam ne bakkaar yi gën a mag ci la bokk, ba tax na képp koo xam lii di guerre da nga ko wattandiku. kon nag guerre moom baaxut, waxuma la bakkaar bi ci nekk rek waaye même réew moo xam ne nii guerre dafa fees, réew moom du mën a avancer ndax loo xam ne nii danga ko war a teg ci yoon, jaar ko ci yoon, lijjanti ko ñëpp maasee jàpp ne maanaam loolu mënut a nekk. faaw rek di nga lijjanti, su fekkee bëgg nga mu lijjanti ko faaw nga am foo jaar bu soog mën a lijjanti ko, sinon rek li nga lijjanti ko kon suba loolu baaxul ci am réew. réew mi ñu nekk ñëpp jàpp nañ ne maanaam lépp loo lijjanti teg ko ci yoon bu sàggul du sotti. nga gis koo xam ne nii day topp ab mbir ay at di ko lijjanti du sotti. gis koo xam ne nii benn fan sax wala semaine sax mën naa lijjanti loolu mu lijjanti ko ci kaw day ñëw rek am fu mu jaar ak gaay te loolu mbokk yi baaxul. rawatina nag bi ñu defee rapport bi wax ne ñi nga xam ne ñoo yore kaaraange réew mi, ñi nga xam ñooy saytu kaaraange réew mi, ñooy takk der yi, dafa mel ni fa la gën a fesee. mbokk yi loolu garaaw a garaaw la ndax ñi nga xam ne ñoo waroon a taxaw nit ñi teg leen ci yoon bu ñu demee nag beneen affaire bi fa la gën a fesee, kon mbokk yi loolu jar naa tiit suñu réew mi. kon réew mi doy na war ndax ñi nga xam ñoo ne ci kanam war a jubbat ñi teg leen ci yoon bu ñu demee beneen affaire bi fa la gën a fesee, loolu mbokk yi mat naa bàyyi xel bu baax a baax. ndax li tax guerre baaxul ci am réew, ndax bu dee ki nga xam ne day yëngu ci wàllu santé lijjanti am fu mu jaar ak gaay yi bañ jox ay diplôme yoo xam ne yeyoo ko, mbokk yi xool boobu daas bi ci nekk. ki nga xam ne war ngaa tiim am malade war koo faj bu ñu demee ba jox la li nga xam ne yow yeyoo ko, mbokk yi xool loolu ban effet la mën a def, ban temps la mën a jural malade bi. ndax koo xam dañu lijjanti ne bañ jox ay diplôme yoo xam ne yeyoo ko mu war a faj, mbokk yi loolu garaaw na. bu dee ci wàllu ñi nga xam ne dañuy dawal oto safoor, bu fekkee yow tamit lijjanti nga bañ jox la permis te fekk ne yow permis bi la jox yeyoo ko, xool mbokk yi loolu ban danger la mën a jural réew mi. moo tax bokkee suñu réew mi accident yi bari yi nit ñi di ci loru, lan moo ko waral? fa ñu war a jaar jaaruñ fa. am na bari ñoo xam ne nii lan lañ jox ci àq yelloowuñ ko. kon mbokk yi loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. bépp réew moo xam ne ba ngaa dem ci kanam faaw lii di guerre moom wattandiku. ay bépp réew moo xam ne nii moo la ëpp guerre rek réew moom du dem fenn, du avancé. waxuma la bàkkaar bi ci nekk nag waaye delloo gi mu delloo réew mi gannaaw rek war naa tax képp ku ab jullit wattandikoo ko. kon mbokk yi lii di guerre yaatu na yaatu goo xam ne ni bawut fenn, ba ci kër kilifa yi nga xam ne dañu fa yaakaar yàlla sax dafay am. ndax na gis
kilifa goo xam ne nit ku baax day dem soxla kilifa ga mënu koo gis koo xam ne nii ab kàccoor la boo xam ne demul fenn mën naa am sax ab fokkat la mën naa am sax aw waykat la mën naa am sax ab caaxaankat la egg ñu ubbil ko bunt yi bu dem gis sëriñ ba loolu lépp lu ko waral mooy day dikk rek am fu mu jaar ak ñoom. kon mbokk yi loolu lu garaaw garaaw la fi nga xam ne sax dañu fa yaakaare yàlla sax loolu ma nga fa ba ci gis koo xam ne sax day doon ab taalibe ab sëriñ nekk ci jubadi waaye fu mu mën a dem rek du fa taxaw buñ ko téye du fa yàgg ak sëriñ bi moo cay àddu ñu bagoo loolu it baaxul cim réew ndax am réew duñu war a yemale ñëpp am réew moom bu ñu nee ba ak maan amu fa rek moom réew du dem fenn ñu war a yemale ñi am doole ak ñi amul doole képp ku wàcc aw yoon ñu xool la yàlla ci yow ñu def ko moo xam foo mën a féete moo xam da ngaa bokk ci kër kilifa moo xam bokkoo ci kër kilifa moo xam da ngaa bokk ci gouvernement moo xam bokkoo ci gouvernement ñu yemale ñëpp waaye am réew bu ñu demee ba am ñoo xam ne nii luñ def daa doon ci fekk ñenn ñi luñ def ñooñu la ay jafe-jafe kon boobaa boobu moomu réew mat naa xoolaat te lépp day dugg ci ger rek lépp day dugg ci ger kon daal suñu état yi daal war nañoo dimbali fexe ba sàmmal ñu suñu réew yi état nag boo gisee li mu war a def mënu ko def suñu état yi seen problème mooy kenn ku ne yaa ngi jéem a sàmm sa pouvoir bi nga yor fexe ba mu rëcc lépp loo xam ne nii yaakaar nga boo ko defee sax sa pouvoir bi nga ñàkk ko doo ko def moo tax réew mi mën tegu ci yoon waaye moom képp koo xam ne nii jox la am réew da nga war a bàyyi xel yàlla te xam ne yow pouvoir bii nga am yàlla moo la ko jox yàlla it moo la koy xañaat kon boo jàppee loolu rek da ko jubal waaye boo jàppee ne nit ñi ñoo la jox pouvoir bi tax na ko wàcc aw yoon am ñoo xam ne nangu wóolee na laal jàpp ne boo leen laalee dana yàq ci sa pouvoir dara loolu képp koy def doo tegu ci yoon nañ bàyyi nag buri àddina yi lu gàtt-gàtt la suñ borom moom moo koy joxe waaye it moo koy jëlaat te kenn ku ne suñ borom responsabilité bu mu la jox bis dana ñëw moo taxaw yow laaj la ko kon soobaa kenn ku ne war nga bàyyi xel loolu kon daal kenn ku ne secteur bi nga xam ne fa ngay yëngatu fexe ba bàyyi ci xel yàlla mooy tax nga doxal ko ci ni ko doxalee waaye bu nekkee àddina rek moo la yitteel bis dana ñëw de nga jàkkaloog sa borom te mbokk yi dund gi dafa gàtt lool dégg gaaw na lool xamoo dégg fu muy dikkee mën ngaa xëy rek faatu dikkal la kon mbokk yi kon li am solo mooy bàyyi xel ëllëg jàpp ne bis faatu moom bis bu ne mën naa ñëw loolu képp ku koy bàyyi xel de jàpp naa ne de yu bare bari doo ci dugg te mbokk yi bàmmeel xat na xat goo xam ne nii yenn yi xaju fa kon daal li am solo ci ab jullit mooy nga jubal yoon wi nga xam ne moom la suñu boom rëdd pour nga jaar fa yoon wi nga xam ne mooy ab safaan di ko wattandiku wala képp koy def yàlla mën na laa dimbala waaye daal mbét na lool ci xol réew moo xam nañ ne réew bu jullit la ba pare lu mel nii fes fa lool te mbokk yi ñu war a bàyyi xel jaamu yàlla gi ñuy def suñu boroom sëttu na ko rek ci noonu dafa bëgg am na lu mu def ci ñun gis nga même koor gi ñu woor suñu boroom moo waxee maa digal koor ba aaya bee jeex dana kadhalika yubayyinu llaahu aayaatihi la'allahum yattaqoon ngir mu mën def ci yéen ragal yàlla taqwa kon koor gi kon jàpp na suñu borom du ko def rek ngir soloon mais ngir mu def ci ñun taqwa ba ragal yàlla ñoom julli gii ñu julli nii ne ko dañuy sëkk si gërëd déedéet suñu borom dafa am lu mu def ci ñun ndax suñu borom nee na julli gi dëgg fekk yaa ngi def na nga ko defee kon lépp luy ab safaan doo ko mën a def lu baax rek nga mën a def inna salaata tanha anil faxsaa'i wal munkar su nga julli dëgg boo koy def day tax doo mën a def safaan doo mën a def bakkaar kon nag ñun bu fekkee ñoo ngi julli di woor ba tey ki nga xam ne it day yëngatu ci wàllu jàngale nga xam ne ab enseignant day jàngale ak loo mën a jàngale nag fexe ba lijjanti bañ jox la ay diplôme yoo xam ne yeewoo ko ngay jàngale xool mbokk yi loolu ban taas la mën a jur xool ban taas la mën a jural réew mi moo tax loolu lépp nag liñ ci dimbale rek mooy
ragal yàlla loolu lépp lañ ci dimbal rek moo ragal yàlla kenn ku ne secteur ba nga nekk bàyyi ci xel yàlla mooy tax yii di ñu wax ger doo ci dugg ndax kat mbokk yi suñu boroom de lépp lu mu araamal képp ku ab jullit li nga war a def mooy wattandikoo ndax kenn ku ne suñu boroom dana wéeteeg yow ëllëg dana wéeteeg yow ba nga jàpp ne yow rek la suñu boroom bind wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati farda kon loolu képp ki ab jullit war na ko bàyyi xel fexe ba fépp foo yëngatu secteur ba mën a nekk nga bàyyi ci xel suñu borom damay wax ne mbokk yi gis nga am réew ay gendarme ak ay police mënu ko defar am réew lu ko ma defar mu ragal yàlla ndax bu dee yow gendarme bi rek ngay gis ma tegu ci yoon boo gisut doo tegu ci yoon kon doo tegu ci yoon ndax gendarme bi moom ab diir bu gàtt ngay gis waaye nag li tax nga mën a ragal yàlla ba bàyyi xel li ngay def mooy nga xam ne suñu borom mi nga xam ne moo la bind foo mën di nekk mi nga ànd ak yow foo mën di nekk boo wéetee boo wéetali ko yëpp suñu borom mi ngi ànd ak yow loolu képp koy def maanaam da nga bàyyi xel ci li nga xam ne dañu koo jox kon mbokk yi li ñuy wax ger nañu ko wattandiku bu baax a baax te li tax mu doy waar mooy secteur boo dem ma nga fa jàpp nañu maanaam réew mi lépp loolu lijjanti rek te jaaroo ci ger loolu sotteeku te mbokk yi xam nga loolu lu garaaw a garaaw la dem na ba ci wàllu suñu kër kilifa yi nga xam ne dañ fa yaakaaree aw yiw sax yaakaaree fa yàlla sax loolu ger ma nga fa léegi nag kon fekk ñu ngi julli di woor ndax asaka dem mag te ñun lépp luy ñaawteef ba léegi ñu ngi koy def kon ñun war nañoo xaar suñu bopp ndax jaamu yàlla gi ñu jaamu yàlla day am lu muy def ci ñun am lu muy génn ci ñun day def ci ñun ak mbaax di génn ci ñun ab safaan kon nag bu fekkee ñoo ngi jaamu yàlla di jullee ko woor te ba léegi ñun fañ ñawoon ña nga fa di juguñ fa kon war nañoo xaar suñu bopp bu baax a baax kon daal képp ki ab jullit daal war ngaa bàyyi xel loolu te nag lu bon moom bu ñëpp maase woon di ko def du tax mu baax suñu borom moom lam digle woon dem ba tey moom lay digle lam araamaloon dem ba tey te la gën a araam la baaxoon dem te la gën a baax kon nag am mbir bu ñëpp maase woon di ko def taxul mu baax te réew bi rek dafa am feer boo xam ne ni dañoo dal jàpp nañu lu ñëpp di def rek jàpp nañu yow danga ko war a def te déedéet ñëpp lu ñuy def te baaxul bi ñëpp maasoon def ko du ma sa baax kon daal li am solo mooy nañ delloo seen xel bu baax a baax te nag làmbaayoo li taqwa damay wax ne taqwa moom képp ku ko am da nga texe fi texe ëllëg te réew mu la xam ne ñu lu gën a ragal yàlla rek réew mu la gën a avancé gis nga am réew nekkul ay état sa koy defar ak ay tali déedéet am réew li ko tabax mooy taqwa ragal yàlla nga xam ne mën ngaa xëy fii bàyyi sa bitik dem julli ji ñëwaat kenn du ci laal dara mën nga bàyyi sa kër fii sa kër ñëw doo xalaat dara waaye am réew bu fekkee ne dem nañu kenn waratul kenn ku ne ku jekk sa morom rek tiriyaa ko ku jekk sa morom jubloo ko moom réew de mat naa tiit lool rawatina bu ñu waxee réew mi réewum julli la ba pare am ay nit ñu baax ñoo xam ni tëdd nañ fi ta bu màggal jotee nit ñi fees fa dell bu gàmmu jotee nit ñi fees fa dell lu xew lu baax lu ñu woote nit ñi dem te ba léegi jukki yi fam ne woon ma nga fa kon soobaa war nañoo xoolaat suñu bopp bu baax a baax kon daal lii daal di corruption daal dañ ko wattandiku bu baax a baax lépp loo xam ne nii bakkaar mën la caa fekk bakkaar bu rëy juru koy wattandiku rawatina nag waxuma la nag waaye li mën a jural ci réew mi ci wàllu delloo gannaaw réew mi war naa tax ñu wattandiku kon daal ñoo ngi taxalu foofu di jégalu ñëpp nag lépp ci jub ci yàlla lu ci dëng nag matul doomu aadama assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu